رضيت عن المولى تعالى الذي ربى Majalis Refane TV la voix de l'islam gaawal gaaw abonné suñu site internet bi di Majalis Refane TV la voix de l'islam Majalis Refane TV gaaw leen gaaw abonné ngir dolli ñu chance ñu jëm ca kanam ak Majalis ñëpp yi gën. salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi mbokki site internet yi safoo site internet bi di Majalis Refane TV. ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax di leen ñaan jàmm ak tawfeex ci barkeb Cheikhul Khadim. képp koo xamante yaa ngi ziyaare wala yaa ngi safoo site internet bi di Majalis Refane TV ñu lay am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci yow ci barkeb Cheikhul Khadim. ñu ngi lay may son bi Serigne Djib Ngom la ñu àndal wala Serigne Djili Ngom. di siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha sa borom guddal fanam te wér ay cëram ci barkeb Cheikhul Khadim. noonu lañ def di ñaanal si am na Modou Mbenda Fa sa borom guddal fanam te wér ay cëram ci barkeb maam Cheikhul Khadim. di ko ñaanal Alhaji Babacar Sung sa borom guddal fanam te wér ay cëram ci barkeb Cheikhul Khadim. noonu lañ def di ko ñaanal Cheikh Jibril Sung ak mboolem ñu fi fekk sa borom way fa suus di kawam te sa xaaral àjjana te tax ñu seen barke borom Touba. képp koo xamante yaa ngi bégg Majalis Refane TV ñu ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax di la jëb suñu loxo naan la asalaamaaleykum di am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci yéen. service commercial 78 166 59 34 wala 76 837 32 38 Majalis Refane TV gaaw leen gaaw abonné wala ngeen dolli j'aime te partagé ngeen may ñu sens ñu dem ca kanam. di ko may soppey Serigne Djili Ngom yëpp ñu ngi leen koy may di leen kontaane bu baax a baax te naa leen foofu rekk la foofu kese la. son bi maa ngi koy may képp ko xamante yaa ngi bégg Serigne Djili Ngom Baye Fall bi Baye Fall Mame Sara Fall maa la koy may di la kontaane bu baax a baax. di ko may Baye Fall yi képp koo xamante yaa ngi dund Mame Sara Fall wala ngay dund Sam Fall wala sax nga nekk ci durus bi ñu ngi la koy may di la kontaane bu baax a baax. di ko may waa groupe ànd dooleel Majalis Refane TV ba ngeen jàppee ba tey bàyyiwu ngeen yokk leen abonné yi ak j'aime partagé ngir doon ñu sens mooy ñu doole ñu jëm ca kanam. Khadim Diouf xasaayid wala Bamba borom bàq yi ak jumaa ji ak armeel yu yàgg yi AC armeel yi maa ngi la koy may bu baax a baax di ko may waa Castor képp koo xamante yaa ngi woo Castor maa ngi la koy may di la kontaane bu baax a baax. waa Castor ay borom jom rek ñoo fa nekk rawatina waa Refane maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax. dama bëgg ngeen ñëw abonné site internet bi Xaadimu maa ngi jël mayo bi teg ko ci sa loxo nga wéral ma ko Castor ba mu daj jébalal ma leen ko te ñu abonné te suivre site internet bi am na solo de barke borom Touba Majalis Refane TV sunu yeef. képp koo xamante ni da ngaa bëgg a gën a son wala nga bëgg a tourner vidéo boo jóg ak waa Majalis Refane TV ñu ngi la ko defal incha allah 78 166 59 34 waaw fii rek la fii rek lay xewe barke borom Touba. di ko may sëñ Abdou Ñing ak waa daayira ba waa daayiraam sëñ Abdou Ñing xasaay dafa saali ma ci xasaay di barke borom Touba. xaritu Seex maa leen di kontaane bu baax a baax Ablaye di leen jaajëfal bu baax a baax te fii rek la ak waa daayira ba kuréel ba sëñ Abdou nee na mu leen koy may di leen kontaan bu baax a baax sëñ Abdou Ñing xasaay maa ngi ko may Ndeye Fatou Faye Betty Binte Diop Fatou Diop Amina yéen ñëpp maa ngi leen di kontaane bu baax a baax. di ko may Alima Ndeye Sung ma ne Olof Njaay nee na lu yàgg dëgg la barke borom Touba. Olof Njaay nee na lu yàgg di sàppe kon Fatiha sàppe Fatiha di sàppe kenn barke borom Touba. soppee suñu Djili maa leen koy may di leen kontaane bu baax jaa ngeen jëf.
fàtte Asad bi ñi nga xamante ne ñoo taxawal hôpital bu foofu Touba Refane lien boobu ngeen gis ci suuf noonu muy daw contacté leen ci numéro yi information bu ngeen bëgg a jot ci hôpital bi ni ngeen ko ci am incha allah yow mi nga xamante ne nii bëgg ngaa def sa addiya ci hôpital bi Asad de Touba Refane ak li ko wër moo ne du Touba Refane rek du Bawol kese nekkul Diourbel xanaa Sénégal gépp la sax numéro téléphone baa ngi noonu boo ko contacté lu nga bëgg mu leeral di nga ko ci am incha allah bu ngeen kontaane bu baax a baax Majalis Refane TV la di am kontaan ak mbégte bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex sama réalisateur maa ngi lay ziar bu baax Bamba di ko may képp koo xamante yaa ngi si fa site internet bi di Majalis Refane TV rawatina waa diaspora bi ñu leen koy may di leen kontaane bu baax a baax foofu rek la jàppale leen ñu ànd ak yéen jëm ca kanam barke borom Touba Refane Majalis @gmail.com kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall waaye sëñ Jili kenn du yow maa ngi koy may soppee sëñ Jili soppee sëñ Fallou maraaxib di ko may soppee sëriñ Arona Diouf Seexuna Mbàcc di ko may soppee sëriñ Abdou Sow Xasaayid waa daayira Xubbul Xaddim waa daayira mu maam sax Anta Mbàkke xidmatul Xaddim ñu ngi koy may di leen jaajëfal bu baax a baax di ko may waa daayira Majalis Sukaar li xidmatul Xaddim di ko may waa famille su ngeen di am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci yéen ànd bi yàlla na ko saa borom rafetal te guddal fan wi ci barkeb Cheikhul Khadim waa góor waa Colobane du ma leen fàtte benn yoon rawatina Daaru Salaam gi ma nekk waa ahlu café gi waa ahlu jus soxna asu sa si neex na ku ko ñam di nga ko dolli njële sung sama mag la maa ngi ko koy may di kontaan ci moom bu baax a baax di ko may képp koo xamante ni yaa ngi sant sung wala nga yeewoo Touba Refane Thiol ak li koy maa lay kontaane bu baax a baax Seydina Aliou mu nekkoon ci technicien bi di la ñaanal jàmm ak tawfeex fii rek la te fii rek lay xawee Majalis Refane TV àndoon Majalis Refane TV maa ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci yéen service commercial 76 837 32 38 wala 78 166 59 34 Majalis Refane TV. abonné leen j'aime partagé ngir may ñu doole ñu jëm ca kanam ak Majalis Refane TV ñëpp a gën ci biir waa leen góor jaajëf Serigne Djily Ngom lañu àndoon ci émission bi di leen ñaanal jàmm ak tawfeex fii rek la te fii rek lay xewee barke borom Touba jërë ngeen jëf. maa ngi koy may rug yetu di am kontaan ak mbégte bu baax a baax. jaajëf képp koo xamante yaa ngi yow ci média maa la koy may bu baax a baax muy Refane TV wala BM TV ak képp koo xamante yaa ngi yëngu ci média maa la koy may di la kontaane bu baax a baax ndax nekkul lu noobul non balaa nga ci am dala foog nga sonn ñu leen di ñaanal jàmm ak tawfeex day mel ni waxtu yi jot na di leen ziar bu baax a baax di ko may samay bàjjan samay yaay ak samay papa nijaay ñun paa ñëpp maa ngi leen ko may di leen kontaane bu baax a baax jaa ngeen jëf jërë ngeen jëf
association bi maa ngi leen koy may sama nit dem nañu woon te di door a ñëw di leen kontaane bu baax a baax soldaaru Bamba ca Pey si Njaan Abou Ndiabe maa leen di kontaane bu baax a baax lépp lu ñëw ñu foog dañu ko importer non non ñoom ñoo ko fabriqué tubéy boo gis gars yi sol ko muy nice ñoom ñoo ko fabriqué ñëw ma ne ñu ngi fabrication jaajëf dul xaaf du ma ko fàtte benn yoon ane ngom maa leen di ziare beexi Assane Dagalo yow ñaanal jamono tawfeex Eli Ibrahima Sène maa ngi leen di bégge lu bëri bëri Modou Ndour maa ngi leen jël nawet bi yëpp teg ko seen loxo yi ngeen àggaleel ma ko ci gars yi Abdoulaye sama mag la Eli jawrin maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax Serigne Mbaye Sunu borom yàqin ñi Jibi Thiaw maa ngi la koy may bu baax a baax Thiaw xasaayid wala Thiaw naanaan Mbacke Sungu Baye Abdou yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar bay di leen ñaan jàmm ak tawfeex kon nag ñu ngi tagtoo ba yéen ak yéen bu beneen yoon incha allah jërëjëf. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى Majalis Refane TV la voix de l'islam gaawal gaaw abonné suñu seen internet bi di Majalis Refane TV la voix de l'islam Majalis Refane TV gaaw leen gaaw abonné ngir dolli ñu chance ñu jëm ca kanam ak Majalis ñëpp ay gën